Salam alaikum téléspectateurs Tassar TV, merci. Jere ngeen jeuf ñu ngi doon wax li nga xamanteni mo nekkon ci ban annonce bi boutique koor gi nañ leen dañ leen won endroit yu idéal yi nga xamanteni mo ngi def seen achat ba nopi waye tam jox leen li nga xamanteni mom moy li ci wara taftal mu nekk li nga xamanteni mom moy les personnalités du social ñu nekk ci mois de Ramadan. Ramadan Moubarak. Alors, j'appelle que ni demba dañu demone doxantu fa la ci fi nga xamanteni mom moy mairie bu Kolda dal fi fekke li nga xamanteni mom moy soxna soosi nga xamanteni elle avait un grand cœur pour les enfants mu dal def ben distribution de kit yi nga xamanteni moy kit habillement mais également kit alimentaire ñu dal ci tewlo nga xamanteni moy seeni bari mom mo def activité bu mel nonu ñu deglu ko ci micro Amadou Diaw. Ma jaar si man sama bop ak sama rak dama si jaar ak sama rak ma gis ne bir Kolda dafa am ay quartier périphérique yo xamné dafa am ay orphelins yi fa nek bokku ci ay famille new doole ñu bari ñu ngi intervenir ci daara yi certes baxna trop mais aussi di dugg ci quartier yi wër xalé yi new doole te bokku nek ay orphelins da ci daldi am solo mané comme ñé ñu ngi ci benen secteur man na dugg ci benen secteur ma récupérer xalé yoyu def leen samay doom di leen accompagner depuis 2015 fas yene and ak ñom bu julli joté lima yalla denk mom bokk ko ak ñoom ren nak ñu def ko conférence waxtanu diiné pour mëna gëna xam suñu diiné ban responsabilité lañu jox ci xalé yoyu lool moma gëna motivé pour ma dugg ci ganaw action bi nga xamanteni mom la seeni bari dal di def ñu gën ko am touru badjan seeni bari alors ñi nga xamanteni ñom ñoy wa mairie bu Kolda rawatina bureau municipal bi rafetlu li nga xamanteni mom la def waye tam mu den li nga xamanteni dañ ko ñew felu ci li nga xamanteni mom moy bës bobu nonu li daal di jox ki nga xamanteni mom moy madame Kadiatou Thiam madame Danfa mi nga xamanteni mom moy premier adjoint maire de Kolda daal di nek li nga xamanteni moy marron événement bi mais également daal ci joxe mom également cadeau ci li nga xamanteni mom la li nga xamanteni initiative bi nga xamanteni mom la seeni bari daal di def dañu ñew fi pour ñew jappalé suñu sœur gungé suñu sœur seeni bari nga xamné mom da fay dajalé ay xalé yo xamné seeni wajur dañu genn aduna mu leen di jappale ci wéru koor bi muy lo xamne lu rafet la machallah mom dañ koy ñaanal yalla may ko gudd fa nak wér ndax tay boy jappale ay xalé yo xam ay jirim wutal leen ay tisi jox leen sukar ak yoyu ñoñu dang leen wax ne kay leen bu fet bi joté yeen tam ngeen sol ni ñepp ba nga xamne xa ben xalé du xam sax ne mom papa nekk fi wala yaayam nekk donc vraiment li mom lu lo xamne dañ koy ñaan dañu ñaanal seen yalla may ko doole ak wër ak katan ba nga xamne at bu nek dina ko gëna mëna continuer donc tay lolo ñu fi indi pour fekke li ci wëru koor bu tedd bi mu xalaat ci jëf ju baax ci diko def dañ koy ñaanal gudd fa nak wër ni mu contane ne xalé yalla nako yalla fayé lolu ni waaru ju xalé ñi fi dess contane la mom yalla nako yalla contane yalla na yalla contane nonu ci mom ba légui ñu ngi wéggine ci li nga xamantene mom moy boutique koor gi xam ngeen que ni ci bobule concept dañ ci waxtane li jëm ci walu firi alquran waye tam mu jëm ci walu conférence ak ñu mel lepp mu jëm ci walu koor bi nga xamantene moy wutum jamm la waye wutum tiaba ci la fekk bax alors di dem sem 1 bu Kolda fekk li nga xamantene mom moy la plateforme des rêves fleudou ñu daal di en partenariat ak li nga xamantene moy musliman hand ñu daal di teug ben conférence bu am solo bi nga xamantene cerno seydou zubairu mom mu daal di animé waye tam ci bobé les conférences ñu gis né que ka ca gëna fess ci waxtaan bi mu nekkon njit ñi nga xamantene moy plateforme rek fleudou moy soxna mam kumba cissé ñu daal di koy déglu ci micro wu ibrahima balde di nuyu suñu conférencier bi Ablaye Zubairu Ba tay mom lañu wowon suñu conférence bi tay gis nga lim fi wax ci jigen suñu tammi ren moy lu jigen waré fu jigen ci dajalo ay nit rawale fu jigen tay ci société bu ñu nek ni waré fu jigen tay fekk fu safara nek mu fay ko lool moy suñu waré lool mo nekkon suñu objectif tay ñu ngi sant yalla bu baax alhamdullilah ndax suñu objectif lu ñu bëggon am nañ ko ñu ngi ñaan dewen ñu def lu rawli ñu ngi remercier ONG Muslim Hands mo xam tay mu ñu ko organiser en partenariat ak plateforme bi ñu def ci lu alhamdullilah lañ leen ñak la nga xamé moy social jappalé ay orphelins gis kenn kenn imam kuma dal ni fim dal taxaway mi nga xamanteni mom moy plateforme bi way tam taxaway bi nga xamanteni mom moy ONG bi nga xamanteni moy Muslim Hands li sen taxaway bu ñu wara amal ci
li nga xamne moy gox bi nañ dañu gëna yok seen loxo ci walu ndimbal ak walu sédo ci li nga xamne moy ay tiyaba way itam ay jëfine yu bax ci nga xamne mo lañu nas ci wër ko musallimi ganaw lolu jot ñu également dal tatane li nga xamne moy cadeau conférencier bi moy Cheikh Zubairu mi nga xamanteni xam xam match lolu ci walu waxtaan ndax te neena Kolda xeyna ay gox yi gol dañu gis gaay te ay conférence mais xet ji gis nañ ko ni li nga xamne moy rebe fulu du ak ONG bi dal dinañ teug li nga xamanteni mom moy conférence bi té mom contane lool dal téwé conférence bi def ci waxtan bu am solo ñu téwlu cadeau Cheikh Zubairu ci micro wu Ibrahima Baldé dello ci ñun ñu xam né nit nit rek la wara doon deuxièmement ñu def ay communication familiale comme quoi moy digan bala koy joxé nga xam position par rapport ki nga koy jox parce que du yaa dem tok fofu waxtan familial mo am xamoo lu manque Sénégal actuellement il y a pas une communication inter familiale manque de communication intersociale bi moy indi beaucoup de problèmes bi nga xamné divorce xagn si engorgement mariage précoce délinquance violence lool yépp manque de concertation familiale war tegat nit ñi dello ci l'islam dello ci alcorane karim woor na mané buñu dello ci alcorane karim dello ci l'islam lepp dina soti te yalla yonnte bi sallallahu alayhi wasallam mune yalla mo ma yar te mu yar ma yarine bu baax légui nak ñun il faut ñu top yarin yonnte bi sallallahu alayhi wasallam ndax yar suñu yarin bi mo na nek yarin bu baax ñu koy jajeufal bu baaxa baax ko ko xamanteni moy Cheikh Zubairu ci waxtan bi ak li xamanteni moy tewlu bi ak reconnaissance bi nga xamanteni mu ngi am ci askan wi mbokk yi ngeen xam que ni li lañu indiloon ci li nga xamanteni mom moy seen émission boutique koor gi way jappelé que ni ci souf écran bi dañu leen won li nga xamanteni moy programme yi ci côté sama côté droit sax dañu leen won programme yi nga xamanteni mo wara am ci bësi ñu jëm dañu amal li nga xamanteni mom moy col bu am solo xamante mom moy la maya nationale mi xamante ni momit mi ngi deugmal ci xamante mom moy club am solo club bobu nak da ci wut li xamante moy ay yere saabu lepp lu way muti am dana ko en tout cas djebal soxna maya mi nga xamante mom lañu duppé maya nationale mu bëgg def ben don bu am solo pour mu ko jaglé li nga xamante ni ñom ñoy talibé ak ñew doolé lolu mu bok ci borom xol yi yaatu yi moy les grands cœurs yi nga xamante ni ñoo bok ci limte moy émission bi buñu paré ci lolu da nañu dem également le 13 avril ñi nga xamanté moy ndaw ñi dañoo bolo manko fasiyene bëgg maye ndogu fa la ci doon hôpital régional bu Kolda ndax xam ngeen ni hôpital bi danaka dal jotna feus ci affaire yu bare rawatina ci mbirum scanner way té ndaw ñi né dañuy japp bëss dem disturber ay ndogu fofu ci nga xamanté moy hôpital régional bu Kolda da ngeen gis ci souf écran bi lepp li nga xamanté xéetu numéro yi nga xamanté mën ngeen fa contribuer joxe sen contribution ci bobelé ndogu bu war am 13 avril li moins fa la ci diwanu hôpital régional bu Kolda bu lolou weye dañu and également ki xamantene mom moy tipa wa keur tipa xam ngeen ni tipa ku ko xamne ndaw la mu nek ci yonam mom mu fasiyene def li nga xamantene mom moy ramadan solidarité da nga koy souf écran bi ramadan solidarité mu daldi dajale lepp lu mu am ak lepp li nga xamantene ay yeen nañ ko pour and ak mom ci liguey bi pour mënu gungé talibé ak ñom sen tipa daldi nañ en tout cas ibi ay buntam ibi ay numéro téléphone pour kene ku ci ne mën ci contribuer ci li nga xamantene mom moy ramadan solidarité bi nga xamanteni tipa dako fasiyene teug ala mbokk yi lolou mo nekkone teunk ci li nga xamanteni moy boutique koor yi jox len rendez-vous ci benen numéro ci yenen jamono ak ci yenen programme ndax lepp dañ koy tewlu ndax bëgg nañ xol yëpp fess dug nañ xol yëpp nat contane ngeen am vision bu leer ci wër ko mo selle bi ramadan mubarak jere ngeen jëf